sécurité Amadou Ba bi ñoo doon xeex seen biir yàlla seytaane xeeb doole. Amadou Ba mi ngi lambari ci réew mi naan day inauguré ab centre de santé fële ca Sàkkal foofu nag la lii amee. xeex ci seen biir xeex bu méttee métti yàlla seytaane xeeb doole. Ousmane Sonko fii la nekk di def ay nemmeeku turam jotewul ak kenn dara ñu topp ko di ko gaase di sonal ñim àndal di jàpp di tëj. léegi Amadou Ba mi ngi nii di circuler normalement au contraire moom dañ koy protéger pour dara bañ koo laal te ñoom ñaar ñëpp di doomi réew mi te man sax ma jàpp ne Ousmane Sonko moo gën a nekk ab sénégalais Amadou Ba loolu laa jàpp parce que moom moo bind ca biographie am donte dem na changé ko man dem naa ba teg ci bët ne ay parents ay guinéen lañ loolu nag tekkiwul ne moom man mën na nekk sénégalais ay parents mën nañoo nekk ay guinéen mu nekk sénégalais mais Ousmane Sonko ay parents au moins jàpp naa ne sénégalais lañ ay sénégalais lañ. kon jàpp naa ne bu dee nekk sénégalais rek Ousmane Sonko moo ko gën a nekk mais kenn mayu ko mu circuler kenn mayu ko mu saafonteeg ak ñim bëgg tey ñu jàpp def sa kaso ba. incha allah seytaane duggagu leen sax billahi wépp naqar wi ngeen teg sénégalais yi yàlla du ko seetaan noonu dina wàcc ci seen kaw tôt ou tard nañ xool rek.